Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. bismillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di jiital siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko mbokk yi bu ngeen ñu gisee xam ne ñoo ngi fii tey ci Touba Jannatul Mahwa fii ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ne ñi ngi waaj tabaski te tabaski bokk na ci warteef ci bépp Baye Fall muy joxe am tabaski ab sëriñam Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul moo ko digaloon Mame Cheikh Ibrahima Fall Mame Cheikh Ibrahima Fall bind ab leetar jox ko bàyyi ma laa leen jot jaxeer ne ko demal nga ne Serigne Touba boo demee nga ne su ko tedd ki Ibra Fall ne ndax sañ naa tabaski Serigne Touba ne ko boo demee nga ne ko lépp na ci kër ga ci xar na ko dàq indi bu ñëwee loo fa fekk tabaski loolu mooy dox ba tey jii nag mbooleem njaboot yëpp mbooleem njaboot bi seex yi fu nit mën a nekk rek di jox am tabaski sab sëriñ ñu ànd ak nag tey waa kër Baye Cheikh Ndaw di bokk ci njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu indi seen i xarit tabaski comme ni ko mboolem njaboot yëpp defee ànd ak Serigne Bassirou Ndaw waaye ci ndigalu Serigne Amdi Moustapha Ndaw bi nga xam ne mooy xalifa Baye Cheikh Ndaw moo tax dañuy dugg ci biir ànd ak yéen ci tabaski yi ni nga xam ne noonu la ko mboolem Baye Fall yi di ko defee fii ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah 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 temp laa ñëwee bu ma xëyee nag gont ma gonte nag te ma ko wax ci njaar Babacar mënu ko baax mënu ko temp laa ñëwee bu ma xëyee nag gont ma gonte ndax dégg ngeen ma wax baax mu ne ko dégg na ba mu ko waxee ba mu fatoo la ñibbi mu ñëw maam say góor ne ko Babacar mu ne loolu sëñ bi wax sa xarit bi du wax mu ne nee na woon temp lay def sol ne daal lam ba noppi nee na maa fi tànk di fi loxoom di fi bët mu ne ko waaye boo dëkkee li wër armée doo fi yàgg loolu da laa bëgg maa ngi dañoo ragaloon ak mu ñëw ba guy ndaween ci gàttal aw discours bi lay guy ndaween ko waaw waaye jàkk jafa ne ak guy seero moo def maam guy ndaween seero moom maam Babacar Ndaw da ko doon jàppaloo paale ñu yaakaar seero ba sëñ Babacar Ndaw dem na ba barabu sëñ Issa moom ngeen bëgg ñu fi taale dañ fi ku jiitu sëñ Issa fii ci dëkk bi nag ci dëkk laa wax bu ma jël kooku def naa ko wax dem nañ ñenn bëggoon faa def ko fii kër sëñ Issa waaw mu ñëw guy ndawee guy ndawee nag paa yi dañoo taxawal bi sëñ Mor Talla nekkee xalifa guddi nañ ñaari néeg ñu ngi poir dañuy boobu ay mbaar tëlise ay mbaar daal am sëñ Mor Talla ñu mbaar la boobu di ñaari néeg kër dafay daal mu doon noonu kii nag sëñ bi leen di baax a baax loolu nee na dara bettu ko si nag ndax xam na taxawaay bi ngeen xam ma xam ni moom ngeen am saa su ne si wetu Cheikh Ibrahima Fall rawatina jëmmam ji waaw li muy ñaan mooy saa borom yàggal fi sëriñ bi te wéral leen yéen ñi nga xam yéen a ànd ak moom liggéey bi suñu borom kàttanal leen ba ni sëñ bi bëgg te muy rot fi yéen saa su ne ngeen di am kàttan ak manu jëfe ko na nga xam noonu la ko sëriñ bi bëggee waaw jëm ji moom rafet na tedd na sell na waaw yéen a ngi fi dajeeg njaboot yi nga xam ne mooy njabootu maam Ngagne Fall dafa mel ne daawit da ngeen fee daje woon nii si jotaay bii yàlla sunu borom dogal ñu dajewaat fi
kaddu googu mi ngi jàll si maam Ngañ ak njaboot gi yëpp rek ñi nga xam ne ñoom la fi yebal yëpp yi moom ñëpp rek ngeen suñu bët sell na tedd na kawe na mel na noo xam ne méngoo naat lii nga xam ne mooy bàyyi ko Cheikh Ibra Fall jëm ko sëñ loolu nag ak cant dong nga si war a topp ak ngërëm ak ñaan njaboot ñi ngeen àndal te ñu taxawul liggéey bi ba mu mat na ko suñu borom leen sama borom jàppale kattanal leen ba li ngeen di bëgg saa su ne bu àggee fi ñoom ñu mane ko na nga xam noonu ngeen di tàmbal loolu sant na bu baax a baax muy ndigal loo xam ne maam Cheikh Ibra Fall moo ko sosoo woon képp koo xam ne bàyyi na la fi mu digal la ndigal loolu muy tabaski ay tabaski nag la ñu jëloon doon ko yot sëriñ bi sëñ Moussa Ndaw mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Cheikh Ndaw moo fi yónnee woon ñu indi ay tabaski moom lañ doon jébbale nii ñuy soññi bokki te ñuy soññ suñu bopp di soññi bokki teel bi yëpp di leen xam ne ndigal tabaski ëllëg yamal xiyaam lu am solo la. kon kuy joxem xar bul joxe mboccoor bul joxe xar mu ndaw joxeel xar mu baax bu mu muuma bu noppee dagg ba mu ràgg te it na doon xar moo xam ne xar mu yéeme lay doon loolu moo ci gën képp koo xam ne joxe woo na nga waajal déwén te bàyyi sam xel jëndum xar bu doon juróomi junni nga koy jënd itam nga jënd ko yeew ko sa kër di ko xont say doom di xont say jarbaat di xont mbokk yi di xont kenn ku ne da nga am ca yoolub Tabaski ga kon maa ngi koy digal bokk taalibe bi yëpp nañuy yeew ab taalibe Baay Faal day joxe ñun joxe lañ ñu booleel kon nag nañuy joxe mooy tax ñu wér joxe mooy tax ñu gudd fan joxe mooy tax ñu am wërsëg kon lépp nañ ko yëkkati jox ko Sëñ Tuubaa. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.